woy leen di abonné suñu chaîne bii di Az-Zahra TV ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo yu bees. mbokk jullit yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. ñu ngi sant yàlla subhanahu wa taala julli ci yonentam sallallahu alayhi wa sallam di sant yàlla mi nga xam ne moo bind doomu aadama yamale seeni cër mooy ki nga xam ne moo leen teral ci teraangaam yi ak tabam nga teral leen yare moo leen wërsëgal ci yu tey yi moo leen nattu ci walbatiku jamono di moomalante seen diggante jàppandal ak jafeel ak diggante am ak ñàkk ak diggante wér ak wéradi di julitey salmal ci sayyidina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne yàlla moo ko def muy nabiyu rahmati muy yonenti yërmande ki nga xam ne mooy orienté xeer wi ki nga xam ne dundam lépp exemple la bu kawe ci jëf yu màgg ak te dëngay jikko di julli ci moom ak i sahabaam ñi nga xam ne soobu woon nañ ci aw yoonam roy ci ak njubam yàlla na yàlla taas ci barkeem boole ne ci seen mbooloo ba ilaa yawmal qiyaama bokk julli yi ñuy dénk suñu bopp te di leen dénk ragal yàlla mu màgg bi to kawe moom yàlla subhanahu wa taala moo yónni seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam muy njub di diine dëgg joo xam ne da ko wax mu manifesté ko wala ba mu feeñal ko ci mboolem diine yépp te moom yàlla subhanahu wa taala doy na ko wéeruwaay ñu sant yàlla mi nga xam ne ci yërmande gum nu yërëm ci la yónnee seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu wàcc ci xolu seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam pour defal ko ne ko bul topp yéefér yi ak naafiq yi bay leen ak seeni loraanga taga wakkilu ci yàlla doy na la wéeruwaay kon bokk jullit yi ñu xam ne daawa al islamiya ku ca bëgg a jaar bëgg say jaar fi seydina muhammad jaaroon dina fokk nga jànkonteeg coono ya ak nattu ya ak tiis ya waaye nga xam ne sallallahu alayhi wa sallam la mu dajoon kenn du ko dajati moom seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam jikkoom moo nekkoon alquran mooy ki nga xam ne lépp lu alquran gërëm na ko mooy lépp lu alquran doon tere sori na ko lépp lu alquran bëggoon ci ay teggin jaar na ca jikko woon na ko di toqoog ay ndigalam di moytu ay tereem mooy ki nga xam ne sallallahu alayhi wa sallam yàlla yónni na ko pour yërëm aw xeetam ngir mu mottali tedd ngay jikko yi mooy ki nga xam ne moo gën a ñeme ci nit ñi xolam moo gën a ñeme ci doomu aadama yépp ci dajeek ay noonam mooy koo xam ne kenn musu ko laaj dara ci looy faje say aajo mu mën la koo jox te joxulu ko mu gàntal la musta am moo tax wax ko ne ko mooy ki nga xam ne musta gàntal musta wax baatullah déedéet musu ko wax mukk ci ku koy laaj bu dugutoon ak baatu taaya mu ne kon du wax laaj ci ak dundam mu ne moom sallallahu alayhi wa sallam dañuy abbu wax ba waxoon sangam ne ko mooy ki nga xam ne ku tabe la tabam gi eggale ci boo xam ne yow mi koy laaj boo ragalul yàlla rey ko ndax ruuxam sax bu nekkoon ci loxoom boo ko ñaanee mu jox la ko mu ne nag ku egg foofa ku ragal yàlla moytu ko bala nga koy lor mu ne waay ji ci nga xam ne dafay joxe te yàlla rek tax yàlla wax nan ba tey ne yàlla xeebul dërëm yéemul junni mu ne kon nag li ngay joxe mu néew joxe ko ndax muy ëpp doole fuuf kiy joxe lu bari te yàlla taxul mu ne kon nag lépp luy mëdd ak ñàkk lépp luy faj ak ñàkk rek loolu ñu sant la moom seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam kenn musu ko laaj lenn ci ay bagages yi àdduna loo mën a joxe te joxulu ko moom sallallahu alayhi wa sallam mooy ki nga xam ne moo gën a dëggu ci nit ñi moo gën a matal kollëre moo gën a rafet ci dëkkandoom mooy ki nga xam ne moo ëpp yërmande kon bokk jullit yi seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom nga xam ne moom la ñu yàlla royloo moo doon koo xam ne lim daan xool ci suuf moo ëppoon lim daan xool ci asamaan muy jamono ji nga xam ne jamono yu noppi la te waxtaanul ne na moo ëppoon waaye nag bu nekkee ci jamono yu noppi nag mu ne li muy xool asamaan mooy ëpp li muy xool ci suuf mu ne loolu nag junj la boo xam ne ñoo xam ne asamaan mooy xibla képp kuy ñaan
waaye mooy wàccuwaay yërmaane suñu borom ak barkeem waaye mooy wàccuwaay waxyu mooy koo xam ne daawul fixe ab gisam ci xar kanamu kenn ngir taru kersaam moom sallallahu alayhi wa sallam ko amul kersam moom sallallahu alayhi wa sallam ku daan teral ay sahabaam ku leen daal màggal la ku leen daal wormal la daal leen wàcc seen wàccuwaay moo tax musta toog ak ay sahabaam bi maanaam ay taalibeem di tàllal tànkam seen diggante pour lan pour jox leen teraanga pour wormal leen pour teral leen moom mooy jàngalekat bu mag ba moo tax ci école am bu màgg boobule mu ne defarkat bu màgg boobule ki nga xam ne du fekke dara lu ñaaw ca la génne woon muy Abubakar Sadiq radiyallahu anhu waaye ki nga xam ne moom la yàlla inkeewal woon joxoon ko xel mu sell joxoon ko dëggu joxoon ko njàmbaar mu Seydina Omar mi nga xam ne moom la yonent sallallahu alayhi wasallam waxoon ne law kaana baadi nabiyan la kaana Omar bu yonentu doon am sama gannaaw Omar lay doon ñu ne ko lu tax mu ne fa inna allaha jaala al aqqa ala lisaani Omarin wa qalbihi ndax yàlla moo def dëgg ci làmmiñu Omar ak ci xolam mu ne waaye ka am kersa lool ba malaaka yi rus ko yàlla rus ko doomu aadama yi rus ko ci école am la génn mooy Usmaan ibn Affan waaye ki nga xam ne mooy jàmbari fakk tëdd muy kenn ci sahaaba yi ci école am la génne mooy Ali ibn Abi Talibin waaye mufti bu mag ba it ba xam lu bari muy Ibnu Abbas ci école am la génne mu mel ni Abdullah ibnu Abbas dañ ko masalaaj ne ko bi ay seen niltal ilm sa xam-xam bu bari bi foo ko jële mu ne bi lisaanin suaalin wa qalbin aqulin mu ne man damay laaj te ku ma laaj boo ma jàngalee boo ma joxee leçon dama koy jàng te du ma ko fàtteti lu tax ndax bi mu nekkee tuut tànk bi mu ganee àdduna dande yaayam da koo jël waajurum bu jigéen da ko jël jox ko sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ñaanal ko tafle ko ci gémmiñam moo tax lu mu daan jàng da koy mokkal waaye jàngalekat bu mag ba it ba am pédagogue mooy Abdullah ibn Omar ci école am la génnee waaye général ba nga xam ne it ku jàmbaare la ku ñame la muy Xaalid ibn Walid ca école am la génnee waaye ki nga xam ne ku dëddu àdduna la ci école am la génne muy Abi Zarin al-Xafaari yi waaye ki nga xam ne lim solo ci hadis moo ëppale si sahaaba yi lim solo ci hadis muy Abi Hurayrata ci école am la génne ñooñu mel nooñu lan Seydina mu amul produire mu ne waaye ku dégg fiq ki nga xam ne ku sàmm la muy Abdullah ibn Mas'ud ñu ne mooy ki nga xam ne moo njëkk a jàng alquran ci Kaaba ga ñu fitnal ko lool ci école am la génne waaye jàmbaar ju mag ja it ki nga xam ne mooy fàkk tëdd la muy Zubayru ci école am la génne waaye it ka nga xam ne it ku màgg la di ko xam ne kii ku mën a ubbee la ay dëkk daan ci dugal islam muy Saad waaye philosophe bu màgg ba it ci école am la génne muy Salman al Farisi yi moo tax wax ka ne ko bi nga fenkee wala boog bi nga feeñee ci la asamaan texe ci la suuf texe waaye ci la suuf mujj nekk sax toolu dër bu naat mu ne kon nag dañuy xam ne doomu aadama du doomu démb doomu tey la maanaam nit ku nekk ñu ngi koy natt ci diineem waaye kenn da ko natt fa mu bokk doomu aadama ñu ngi koy natt ca fa diineem toll nam mel ak diineem nam mel ak boromam waaye kenn da ko natt ci xeet wa mu bokk wala fañ ba mu bokk mu ne kon nag bul di bay taqwa muy ragal yàlla di sukkandiku ci askan ndax ñi yëkkatiku ci àdduna ñëpp askan yëkkatiwu leen ñi yëkkatiku ci àdduna ñëpp seen góorgóor ci seen borom moo leen yëkkati waaye du askan mu ne faqad rafal islam salmanu faris waaye waxat habata bi sirki nasibu abu lahabin mu ne salmanul faris daal moo ko yëkkati islaamam moo ko yëkkati ak gëm-gëmu yàlla ak yonente sallallahu alayhi wa sallam waaye abu jahli nag li ko wàcce mooy ñàkk gëm yàlla ñàkk gëm sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye ñu taxaw tuuti ci salmanul farisi yi keroog ba mu ñëwee dugg ci islam di xeñtu ba egsi ci madinatu munawwara fekk am na woon ay xibaar yuñ ko waxoon ne ko am na yonent bu bees buy woote te mooy woote diine njub ki nga xam ne ka ko waxal ab labbe la mu ne ko bu ma ko gisee lan laa koy xàmme mu ne ko am na ñetti mandarga yoo koy xàmmee mu ne ko ba sa njëkk mu ne ko mooy moom du lekk sarax
ba ko ñaareel dana lekk adiya waaye ba ko ñetteel it tampon nu boo mañ ci mbagam càmmoñam bi mu dikkee lem njëkk a def mooy wut benn ndabu tàndarma dikk jox Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fekk sahaaba yi toog mu ne ko ma asa ya Salman Salman ne ko innaha sadaqa sarax la yonent bi tey loxom sahaaba yi jëfandiku ci ëllëg sa muutaal beneen ndabu tàndarma indiwaat joxaat Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ne ko ma asa ya Salman mu ne ko innaha adiya la yonent bi yor loxoom sahaaba yi yor seen loxo waaye ba ca ëllëg sa mu am benn mbokk bu yàlla jël ñu war koo denc ca Baqiya Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bin ko dencee ba pare Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daal di egg suuf daal ne ad'u li axikum haasa fa innahu al-aan yus'al mbokk mii ñu denc léegi nañ ko ñaanal yàlla ndax jamono ji temb ñu ngi koy laaj yi nga xam ne ku dugg si ba mel ñu laaj la ko ba mu eggee suuf nag la ko Salman di wër di dox di ko wër te ñoom dañuy dégg ndeeyu xol moom yonent yi sallallahu alayhi wa sallam salawatullahi alayhim ajmain waaye it bi mu koy wër Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dal ñori mbagam dal ne ko haasa xatamu nubuwa ya Salman dal ne ashadu an la ilaha illa allah wa annaka ya muhammadun rasulullah aqan wa sidqa gëm naa ne yow la yàlla yónni waaye keroog sahaaba yi kenn ku ci nekk da ngaa daanu xaal Abu Bakrin moo njëkk a daanu moo wax ne Salman minna bani tamimin Salman ci sama famille la bokk muy ngir bani tamim Omar ibn al-Khattab ne Salman minna bani hadi Salman ci sama famille la bokk muy ngir bani hadi moo tax fa la dajeeg Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam imam bu naan Adnaan waaye Ousmane dal di wax ne Salman minna bani Umayya Salman ci sama famille la bokk muy ngir bani Umayya Seydina Ali ibn Abi Talib doole wax ne Salman minna bani Hashimin Salman ci sama famille la bokk muy ngir bani Hasim Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam seen kilifa door a addu ne Salman minna ahlal bayti Salman ci sama njaboot la bokk kon nag Salman li ko yëkkati mooy pas-pasam bi mu am ci digganteem ak boroomam am ku ci diggante Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi yàlla wóolu yónni ko moo tax daan dox ci mbeddi Madina yi ñu koy laaj ne ko yow yaay doomu kan yaa man ata ilayna maasiyan bi xadamayka ibnu man yow mi dikk suñ dëkk bi dox ak say tànk yaay doomu kan ñuy xaar mu naan leen maay doomu diw ak diw waaye lam leen tontu mooy abil islaamu la abban li siwaahu isaftaxaru bi qaysin aw tamimin man islaam mooy sama baay aw ma beneen baay bu dul moom bundee puukarew ci gir qays ak gir tamim man ci islaam lay puukare woo kon nag loolu la ba tabaay xel la ne nit ki la muy gën a ay moromam buy sangu du ko summi nit ki la muy gën a moromam buy sangu du ko summi man kon li salika qaala al qaa'il kayfa kaana awlaahi abasaran kaanu am malaika mu nag moo tax waxkat ba xool leen ba nga xam ne dafa yéemu ci ñoom ne ñii ay nit lan wala ay malaaka lan mu ne kaanu basaran walakin kaanat maarifatu rahsumalihim mu ne ñoom da ay doom aadama lañ waaye nag maarifa xam yàlla waaye xam dara ci yàlla mooy seen capital wal xubbu asaasu maarifati muamalatihim mu nag soppante mooy seen cosaan soppante mooy seen fondement jëflante mu ne wa sawqu markabuhum cofeel mooy seen warwaay wa sikru lay anisuhum waaye tudd yàlla la fu mën a toll ci buñ wéetee ak buñ wettali ko mooy seen wéttal moo tax am na doom aadama yoo xam ne ci wéetaay ci la ñuy wettali ko waaye ci wettali ko ci la ñuy wéetee mu ne wa siqatu kansuhum am confiance ci seen digganteeg seen boroom mooy seen trésor mu ne wal xusnu rafiquhum mu ne njàqare ci seen bopp ci fan lañu mujj ëllëg nu ñuy def ak seen boroom nee na mooy seen àndandoo mu ne waaye wal ilmu silaahum mu ne xam-xam nag mooy seen ngànnaay mu ne wa sabru ridaahum mu ne muñ mooy seen làmbaay wa rida xaniimuhum mu ne nag gërëm dogalu yàlla mooy seen koom-koom mu ne waaye nag wa suxdu xirfatuhum mu ne waaye dëddu àdduna nag mooy seen métier wal yaqinu quwwatuhum mu ne am kóolute ci yàlla nag mooy seen kattan mooy seen doole wa sidqu safiuhum mu ne mooy dëgg
dëggu ci wax dëggu ci jëf dëggu ci jëflante mooy leen di ramu mu ne wa taatu asbuhum mooy topp yàlla moom doy na leen mu ne wal jihaadu xuluquhum jihaad ci yoonu yàlla li takuna kalimatullahi iyal uliya ngir kàddu yàlla féete kaw ba faw leneen lu dul moom féete suuf ñu ne mooy seen jikko wa ju'ilat qurrata aynihim fi salaati waaye nag lay sara seen xol nag yàlla nga leen ko defal ci julli fa radiyallahu anhum wa radu anhu ñoom gërëm nañ yàlla yàlla gërëm na leen moo tax yàlla wax ne wa a'adda lahum jannatin tajri min tahtiha al-anhaaru xaalidina fiha abadan zaalika al-fawzul azim mu ne ñooñu mel noonu nag yàlla préparé na leen aljanna joo xam ne dex yaa ngay du daw caroon aljanna ya ñu sax fa dakk kenn du fu géedati mu ne loolu nag mooy taxe ko màgg yàlla na ko yàlla defal yàlla na yàlla xiir ci boppam yàlla na yàlla defal yërmande yàlla na yàlla dafa texe àdduna ak àlaaxira yàlla na yàlla suturaal yàlla na yàlla suturaal yàlla na yàlla def naataange suñu réew yàlla na yàlla defal ngën ji réew bi jaay rasulullah sallallahu alayhi wa sallam wéy leen di abonné suñu chaîne bii di Az-Zahra TV ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo yu bees